Salut. Bon, dañuy commencer suñu programme Python. Puis on suppose que configurer nañ suñu système lépp defar nañ ko c'est-à-dire que installé nañ plugin yeeg lépp maintenant dañuy créer suñu premier programme bi ñu njëkk commencé mooy programme print mooy permettre pour ñu afficher ak langage Python. Maintenant pour créer suñu premier programme dañuy ñëw si fichier bon c'est en anglais ici on a mis file print file mu ñëw si new file ou nouveau fichier. Maintenant fii laay def tur dama koy tuddee bonjour sama programme fichier bi bonjour laa koy tuddee point p par exemple mu cliquer mu laaj ma fa laa bëgg enregistrer donc là on suppose que xam nañ fi ñu koy yóbbu ba pare man dans mon cas dama koy yóbbu vidéo am na dossier bu ma créé tuddee ko Python donc ma jox ko fii point p bon Visual Studio Code avantage am lii la bu la neexee mun nga exiger directement extension bi donc extension Python point p la après ma def créer mu créer le fichier bi léegi fii laay def interface bi laay def sama code pour ce faire damay ñëw ma def print ma utiliser ubbi parenthèse yi def guillemets ensuite fii laay def bonjour bi à l'intérieur bonjour ma def bienvenue à univers soo paree dama koy tester pour xool bon en général Python buy tester si terminal lay tester boo xoolee fii à droite am na fu ñu def run Python file léegi mu cliquer ci automatiquement mu lancer ko si terminal bu dee programme bi normal na jàll na dafa war a afficher normalement bienvenue li nekk si guillemets bi la war a afficher fii donc moo nekk nii donc créé nañ suñu premier programme merci de votre compréhension.